yalla yalla japp ci suñu loxo ñun ñep yalla def ñi di jaamu dem san jaamu yam gëdem jaamu yam topul dara jaamu yermane yam jitt ci ñom bu gëdem la ji samba musa on sa so jirejo omar bacci xarala gi ak ablay ba mi tew ci studio bi ñu koy xamal ne lolu amna ay ulama yo xamne dañu wax ne ku sanga niw ba pare na nga sangu waye du nak luñ waral du tam luñu sunnal waye dañu wax ne sop nañ lolu bo jange khalil mom da fay wax nan ci warok wala ci tioxel ak sangu ki sanga niw pour mom def na ci khilaf wala taraddut ndax warna warut kon nga xamne du lu deugar ghasilul mayyit dal bu sango baxna bu sango tam sharia tagu koko wallahu ta'ala alam yalla la xam yerejep khalilatu sheikh al imam alhaji mustafa gey ba legi mbok mom muy wax ne ki nga xamne itam mom mo ji and ak new bi ba dugal ko ci dëkk waayam bu mujj ndax mom itam bu paré dana japp wala ñapp du war ci mom waaw ñapp du war ci mom dana japp nak baxna ab julit mom ku amé ndox té wir rek dafa wara japp waxtu nek rek même bu féké dara jot ndax fuko lolu fék fék japp na ba sortal ñi duggal niw ci bamél ak diko sul ak yoyu la ci gëna bari buñ paré raa seen loxo lañ daan def ndax loxo yi day taqa suuf ama ñun niñ koy defé nak té kapan ci buntu kër gi ñepp rek ku romb rek duggal ci sa loxo raasu loolu nak moom bidaa la dañ war na bàyyi ñi taqa suuf rek ñoom ñooy raasu waaye ñi taqul suuf suuluñu raas waru leen ci def giñ ko fay def nak mu mel ni lu war la loolu bokkatuk lu war bidaa dong la wallahu ta'ala a'lam yàlla daa la xam jërëjëf fadilatu cheikh al imam al hadji mustapha gueye kii dafay laaj ndax dana dagan ñu jullee néew boo xam ne nekku fi maanaam jullee ko jullik faddu ndax loolu sharia dana ko nangu wala déet waaw non seulement sharia dana ko nangu waaye sopp na ko ndax yonente bi sa sallam gis nañ ne defoon na ko ab julit rawaatina julit boo xam ne bu mag la ci diine mo xam mag la ci ay at wala mag la ci xam-xam wala mag la ci daraje adina kooku buñ ko déggee ak deyam bu neexoon julli nii ñu dajee jullee ko te loolu dana àgg ci moom julli ñaa ngi koy def ba léegi ñi nga xam ne ñoo dee ci guerre bi ak ci xareba ak yooyu ñu de ñu def leen salatu alal ray ndax yent bi defoon na ko Najashi te boobu mu ngi woon ci Éthiopie moom yent bi mu nekk ca Madina mun a wara mu daal di ne jóge leen sàppe ngeen julli seen mbokk Najashi bu Rahabasha ñëpp ñu daal di ko jullee muy salatu alal ghaya kon nag dagan na mën nga wax ne sunna la ndax yent bi def na ko wallahu taala aalam yàlla daa la xam jërëjëf fadilatu cheikh al imam alhaji mustapha gueye kii benn mbokk la boo xam ne mu ngi woote yàggul dafay laaj ndax am na ñaan boo xam ne nit mën na ko ñaan pour yàlla dimbalee ko ba nga xam ne bor yi mu am ci àdduna dana ko mën a fay ndax ñaan googu am na wala su amee it nan lay def waaw loolu de moom daanaka ci sunna doo mën a wax ne ñaan sàngam lay doon waaye mën ngaa wax ne ñaan moom ki ñu doon jàngal dafay wax naan def na lu ne mën na itam lu nekk kon nag noo mën a ñaanee rek ba ñaanalee ko ñaanee ko sa borom mu baal la say bakkaar wala mu dimbali la ba say war nga fay ko loola baax na man nag jàpp naa ne bu bari lee lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ak julleem rahma la ak julleem ñun julli ci moom xéewal la
ndax comme borom bi ci tabaraka wa taala mom ci bopam mo ñëk wax ne damay julli ci yoonent bi dal dina man ak samay malaaka dañuy julli ci yoonent bi bu yàlla tàmbale ci boppam amrun bada bihi bi nafsi wa sadda bi malaikati qudsi wa sallasa bil mu'minina min jinnihi wa insi ko fekke ne moo njëkk a wax ne man de maa ngi njëkkee sans bopp di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak samay malaaka itam noonu dal di ne kon nag yéen ñi gëm yàlla yéen itam def leen ni man ak malaaka yi di julli ci moom alayhi salaatu wasalaam kon yaakaar naa barkeb loolu su ko bërile lu mu koy def te ñaan ci yàlla fayal ko ay borom bor yi dana fayee ko bu soobee yàlla ci kàttanal borom bi tabaraka wa taala wallahu taala aalam yàlla la xam. jërëjëf fadilatu cheikh al imam alhaji mustapha gueye raisu jamiyatil a'imma wal ulama bi sénégal kii ma ngi wootee Djolof nee na moom soxla la soo xam ne dafa am wute ak borom këram bi wute bi demee ba sori ji nag borom këram ne léegi kon nag may delloo can gi ma la joxoon daa di ko fase su ko delloo can gi ci la sa teg sàtt fase bi muy wax ndax su ko fasee sañ na laaj can gi wala de waaw moom loolu mu laaj tuddul passé summeeku la tudd wa in atatu shay'an fa xalaaha mu daal di nekk summeeku kooku bu fekkee ci malikiya la risala notamment ak xalil dañuy wax ne bu ko joxee dara mu jël ko summeeku mu ne wal xulu talqatun la rijaata fihi du ko mën a fayli da daal di nekk passé mu dog rek kon loolu tuddul passé summeeku la delloo ma sama can wala jox ma nangam ma fase la daanaka bu la ko joxee fase woo ko dafa summeeku loolu la mu ngi mel ni góor bu soxor rek koo xam ne jabaram daf na ko may ma sama baat ne ko duma la ko may ndaw si xëy na yëg na ak lor ba bëggatut wala boog dafa bëggoon sëy bi bëggatu ko mu bëgg góor gi fase ko góor gi bëgg ko mbugal ne ko duma la fase su boobaa su ko joxoon même buy ñetti dërëm ne ko sa canangoog summeeku naa rek sëy bi day dal di dog loola moo tudd summeeku wal xulu talqatun la rijaata fihi xasaba al mazhab al maliki wallahu taala aalam yàlla daal la xam. jërëjëf fadilatu cheikh al imam alhaji mustapha gueye Momadou Mamoun ca Touba ba léegi mooy laaj nee na dafa gis ñi nga xam ne dañuy jaay jën wala ñu doon ay buuse di jaay ndawal seen i yére dafay takk deret muy wax nag ndax deret jooju mën nañ ko jullee su julli jotee wala dafay laaj ñu sol beneen mbubu pour julli. su fekkee beneen mbubu munta am suñ ko jullee dagan na ñu baal leen ko ndax jafe gi nga xam ne wattandiku deret jooju dana jafe te comme deret jooju bu fekkee ne bariwul lool ba ñaaw koy comme ni ko risala waxee in lam yatafahash waaye bu fekkee ne nag dafa ñaaw lool kon du baax ndax deret ju ndaw ndawaan ji koy taqa ni muy dogee yàpp bi kooku baal nañ ko ko dafa am ay soba yu ndaw yoo xam ne baal nañ ko aji julli ji loolu ci la bokk ndax day bokk ci soba yi nga xam ne mu wattandiku ko dafay jafe te bugguñ ko togit jafe gu toll nii foog nga summeeku waaye li gënoon daal bu fekkee ku mën a wattandiku la su xëyee nekk loolu muy am benn mbubu benn xaftaan benn grand mbubu dara mu wekk ko fële mu sori deret ji bu julli jotee mu summi lii dem sol loola bu paree mu ñëwaat def ko mu ngi mel ni mécanicien yi xam nga huile boobu xëy na sax duwul sobe kenn xamu ci dara ndax cosaan la mën naa am xam nu ko mën naa am xamunu ko waaye niinaay bi ak ñaawaayu yére yooyu mën naa julli ga waaye li gënoon mooy mu am yeneen mbubu teg ko fële bu julli jotee mu dindi loolu sol boobu jullee ko loolu la sharia gën a tànn wallahu taala aalam yàlla taala xam. jërëjëf fadilatu cheikh al imam alhaji mustapha gueye kii benn soxna la nee na moom day borom këram
du di faral di japp muy julli te itam selu na ni itam mënul sangu set muy wax ndax sajda julli ci ginnaw borom kërëm gogou wala da fay ber julli bopum waaw julli tay jappo de dagal bu fekke ngant amut ngant nak ku nek ya xam sangant te gay qaida usuliya la ben regel la bu théologie moy ngant yep meñ su ko wax min al azari ma la tubayyin min al azar ma la tubayyin amna ci ngant yo xane meñ su ko biral imam malikin radiyallahu an fukkat yi mujj dund yep demu ci jak ja tu julli yi ci kër gi rek lay nek fi lay julle ñi di ko ko laaj tontu wu ca bi mu yaakaara nañ ne dafay gennaadina la wax ne door yi ñu ma dooroon ba sama loxo bi damm bi mënatuma qabdu mënatuma ko yor mënatuma ko yëkkati mu laggi door yooyu dafa laalaale sama kanam gi muy pafton mi fii saw bi ni nekk ba ma am salasul bawli nga xam ne quelques minutes yu nekk rek ma dem ca wan wax mënuma ko woon a wax waaye léegi comme maa ngi dëgmal dee tey imaamu mazhab bi ma wax leen ne ngant loolu moo tere woon may mën a jàpp di dem wala di toog ca jàkk jàkk ndax damay soxla wanag wi kon nag umine al azari mala tubayyin am na ci ngant loo xam ne kenn mënu ko wax kon kooku duñ ko condamné ci loolu waaye nag dañ ko condamné ci li jëkk jabar ji ne du julli lu bëri maanaam daanaka du julli bu ne du julli nag ba yàgg mu ne ndax masañ naa ne ci gannaawam mooy tekki kon du julli yu bëri waaye dina julli waaw su booba nag comme xam na ne kii du set du laab te xamul lan mooy ngantam kon mën naa ñàkk julli ci gannaawam ndax kenn obligé wu ko mu julli ci gannaawam kon te xelam du ca dal te it nit ki lu mu wóoruwut xelam dalu ci waru koo def rawaatina ci jaamu yàlla yàlla kenn du ko jaamu ci sikk kenn du ko jaamu ci lu sa xel dalul kon nay julli boppam bàyyi kooku njëkk koo julli wala kooku mujj koo julli dana baax wallahu taala aalam yàlla dala xam. jërëjëf fadilatu cheikh al imam alhaji moustapha gueye kii ma ngi tudd Bassirou Lo dafay wax ne benn waaye ngi nii dafay yore téere alquran boo xam ne dañ ko bind laxas ko ci benn morso moom mu takk ko nag day dugg ak moom ci toilette ak yépp muy laaj ndax jëf jooju mën na dagan wala de jëf jooju mënuta dagan alquran ci boppam du jege sobe duñ ko dugal ci fépp foo xam ne fu am sobe la duñ ko fa dugal duñ ko laal sax boo demee ci téere bi di lay wax ne boo amut njàpp seetuloo mu waxu sax nga laal alquran mu ne bul jël bant sax di ko laalee nee na couverture biñ ko lax sax mu ne boobu lee amul droit ci laal ko kon nag loolu muy def dagal téere daal boo xam ne dañ ko bind mu di alquran war a suut dugg ak moom ci sobe ndax dafa am lu ko jëmmal xam nga nit ki kangam alquran la borom xam-xam la xam-xam baa ngi ci dënn bi ma ngi dugg ak moom ci sobe mais dafa duut xam-xam boobu duut lu mu jasat ay yaram wu ñuy laal dowu ko téere bi xas bi dina yaram wu ñuy laal la war a su ko dugal ci sobe wallahu taala aalam yàlla la xam. jërëjëf fadilatu cheikh al imam alhaji moustapha gueye kii daf ne ndax jigéen sañ na teg ay condition su fekkee dañ koy labat mu ne ci condition yii daal lay nangoo see diw male mu ne ndax nit sañ na def loolu teg ay condition ci mariage am. waaw nit sañ na ko bu su boobaa nag ki koy takk fokk mu nangu ki koy takk te bëgg ko ci noona na nangu charte yi ndaw sa ndax yenn bi dox ne li gën a dëgër ci li ñu war a matal mooy condition yi nga nangu ba daganalee ko poème ndaw si ci yow waaw loolu mooy innama xaq an yustawfa ma saxlaltum bi furuj aw kama qaal sal allahu alayhi wa sallam kon sañ na ko ah ku mën
nga ñew ku mënul ngeen baye ko sartam yoyé bu ko sartam yoyé taxé lamb affaire la mom mo xam waye dal sañ nako da ndax nit mom bopam surtout ma té mu kala kon mëna té lay sartam wallahu ta'ala a'lam yalla la xam jërëjëf fadilatu cheikh al imam alhadji mustapha gay président national des imams et ulama sénégal ki da fay laaj daf ne mom dafa tukki and ak soxnam ci ben dekk muy laaj nak ndax comme dafa and ak soxnam da fay sañi wañi julli wala sañu ko sharti wañi julli hasaba al mazhab al maliki and ak soxna du ko yaq lay yaq wañi ga dal moy buñu bisé fu mu dekk wala mu dem ci dekk bo xamne jabaram fa dekk mu fekki ko fa su boba dootul wañi wala mu dem ci dekk bimu dekkon ndem ak bayam nga fa su boba du wañeti julli waye comme ñeen ñaan ñepp yeen and di tukki yeen ñaan ñepp yeen day wañi mu nek sunna xam nga dafa am ñu deugar diine dañu naan sama tukki mi sonuma ci auto la duggu wala avion wala saxar sonuma comme kon waruma wañi julli ñoñu lañuy xamal nak ne yalla mi nga xamne moy yoni ab yoni tam ci ñun mu jox ñoo permission bu toll ni muy yoromal ak yoloval muy ruksa wa muy permission may ñu ne bo tuké lu wara mat juroom yaar fukki kilomètre comme fi ak Thiès Dakar Thiès ak Dakar Ngour ak lu melni lolu ci malikiyé la waye bu fekke ku dul malikiyé tukki lu mu gatt rek ñom dañuy daldi wañi gogu nak nga xamne ruksa la bu la yalla jox yent bi ne yalla dafa am ay permission ku tolni yalla bu la ko joxe jël len ko na ngeen jël ruxas muy yolombal gilen yalla jox kon nak bu wax ne ma ngi tukki metti sonuma duma wañi gogu sunna la yaangi kon sank sunna sunu nabi ali sallallahu alaihi wasallam te yalla la gëna na xamne bes nga ñew tukki gëna yomb waru wayi gëna leew te téréwut mu waxon fi wañi te lolu mu di xol alquran sunna indiko kon nak mo ak jabaram yeb nañ bok di wañi fek hasab al malikiyya ñewuñ ci ben dekk e na dañ fi sax ñaar fukki julli muy ñenti fan muqimu arba'ati ayamin yatim kep ku ñew ci bërepp te e na ne na fi am ñenti fan doto wañi julli ndax boy gane tam legi xam nga ganal nañ la am ngab dalukay bo xamni ciono amatut kon doto wañi julli andak nak niñu wara xam moy wañi julli chartuñ ci ab ciono nañ ci charte dal top digal yalla ak am yoni tam rek lool la ben way ñu ne serignam man day tukki na bo nangam bo patay ba fune dem na fa di wër waye musuma wañi julli munoka yow de kon li nga tukki ye musulo top sunna sank nga sunu yentou sallallahu alayhi wasallam kon nak lolu matna baye xel wallahu ta'ala a'lam yalla la xam jeureuf fadilatu cheikh al imam alhadji mustapha gay ki daf ne ndax xele bo xamne nekagul mukallaf bu rendé lolu mu rendi dana dagana lek wala de waaw bu fekke na xeluna amna ko matagul mukallaf ma amagul 18 ans waye 17 ans la amé amna xel man na rendi koku bu rendé ñu lek ko sharti aji rendi ji dal rendi ci bofam dafa am chartu rendi chartu li ñuy rendi ak aji rendi ci chartu rendi moy benni bayima bu dagana lek nga bëgg ko lek sharia na la do ko lek lu moy rendi lolo indi ñu diko rendi bu fekke luñu lek la do ko sañ ndax ken santu la lola aji rendi ji fa mu mat mukallaf sumatul mukallafit na am am xel am xel mu am ay 17 ans da xane magam jëmala lolou lañuy wax am xel koku moy sarti aji rendi ji te muy julit mo xam goor la wala jigen dagana mu rendi teet buy rendi lañ ca sopp moy
na jubale li ñuy rendi penku mu tedde wetu chamoñam ba gemiñu li ñuy rendi nek ci chamoñuy aji rendi ji yaramu li ñuy rendi nek ci ndey joram mu rendi ko ci kanam bu mu ko rendi ci dokk ga nako rendi ci baat ba mu deug boli ga ak ñaari wadaji ko sekk qatluhu alqum wal wadajain bu lolu xasse am def ko ben yoni tam nak bu mu rendi ba ci yalla yag mu yekati paka bi ma ngi gis ci internet way internet sax am ñom ñom du ñu reuy kay parce que li ñuy def yeb du deug dañ ay xaran rek ak fala motay ku ci sukkandiku dara kërok ala ci jëw bu ko wone lu meñu nak gaay dañ koy rendi mu jog dox dem fa la ñu japp ko lolu mënul nek premièrement mënul nek deuxièmement su boba shariaane na medina lolu ken du ko def xamna yit ay tapal la ay trikas la rek ñu defar ko motax dal danaka internet mo dem matatul mu kallaf matul itam cede ay waxam itam jaruta gem ndax lu neex ab katchor mu duggal ci lu neex ab nit mu duggal ci gis ko yakane deug la fekk du deug kon legui deggotuñu ay fene ci gëna bari kon nak lolu la kon nak rendi mom gune gumatul mukallaf waye jaxena jaxé moy xamé iki am mam ay 17 ans ay 16 ans 15 ans kan magam jëmala té na wax bismillah ci rendi ga bu mu fa tuddu turu kenn boone ci turu ci daaji yonenti bi nga rendi ko sallallahu alayhi wasallam o pare medina dang koy fab sanni parce que genné ak roho duñ fa tuddu turu kenn lumay kibindon roho ga ko fa tuddu rek nak lo fa def rek medina bismillah rek lañuy rendé kana nga tek ci allahu akbar lenen am boko xasse wax nak barendi ah bu la nexé nga tudd cheikh diob la nexé tudd bram koute la nexé ah nga tudd oustad ndjay bu la nexé oustad sow nga tek ci kula nex waye bismillah bu xasse am barendi am rek mu dagana lek lo ci tek nak legi sey tiaxam la rek wallahu ta'ala a'lam yalla dala xam jerejef fadilatu cheikh al imam alhadji mustapha gueye president national des imams et ulama du senegal kon mbok yi lolou mo nekkone sen emission tontu bataxal yi ñu tande man ngeena jokko ak ñun ci 77 182 59 42 omar ba mo nekkone ci machine bi ci laaj yi al oustad samba sow ki don tontu sen bataxal yi fadilatu cheikh al imam alhadji mustapha gueye president national des imams et ulama du senegal téwon na ci suñu studio alhadji cheikh diob alhadji baram kouta alhadji omar ba alhadji abdoulaye ba yalla yalla def ci ñun dégg ak top def ko ci yeen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh